أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp di wax mbokk yi soog a ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi rek ñu ngi lay ñaan nga abonné tey gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret nopp waaye nag muy secret nopp ci Fatihatul Kitab di secret bu yéeme lool nag te gaaw ci efficace ci lool mbokk yu bari dañ ñuy faral di laaj naan ndax nopp am na ndax ñun de dañ koy def ay yoon duñu gis dara fekk ne mën ngaa am secret bu wér a wér def doo gis dara loolu mën na nekk li ko waral mooy nopp dafa am ay yoon am ay sart dafa am ay waxtu yuñ ko war a def ak nun kay defe ak kan kay def yooyu nag boo ko xamee pour mu jàpp dina yomb waaye boo ko xamut ngir ñu wax nii rek nga def loolu suñ borom de ku mën a nangu ñaan amaana mu jàpp waaye nag boo 100% defoon 99 yi mën naa bañ a jàpp waaye nag boo xamee waxtu yi nga koy def ak ki nga koy def boo ko defee pour mu jàpp lu yomb lay doon mbokk yi nga xam ne dañu bëgg def lu seet wala ñu bëgg def lu listixaar mën nañu jokkoo ak ñun ci 77 684 28 28 yow mi nga xam ne da nga am soxna am ak moom ay jafe-jafe wala soxna si fay wala nga am koy bëggantel ngir bëgg kaa takk maa ngi lay jox secret bi nga def ko koo xam ne ñaar yii nag dalu la boo daan def nag maa ngi lay conseil bàyyi ko conséquences yi si nekk bari na secret bi da ngay bind Fatiha alhamdulillahi miim goo yegg da nga koy yaatal boo ko yaatalee nga dugal ci biir yaa xaabidu moom ngay dugal ci biir miim gi boo noppee nga jël turu ka nga xam ne moom nga bëgg a def nopp bi turam ak turu yaayam ak xadadu nafs muy 5995 nga def ko ci boo paree jëmmi Fatiha bi nga bind def ci turu yi da ngay wut doomu soble nga def ko ci nga fexe ka suul foo xam ne day tooy boo pare nag am na loo war a wertu li nga war a wertu nag xëy na dinaa ko jox waaye du nekk ci vidéo bi waaw dafa am tuuti lu tax rek waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bu WhatsApp bi wala ñi ci bëgg a bokk incha allah dinañ leen ko gën a leeral foofu mu gën a leer ci kàttanu yàlla.